téere bi Matlabul Fawzayni la. màggal gi dafa des juróomi fan ñeenti fan tey la gaawu dibéer altine talaata àllarba di màggal te ñu gis ne gaawu bi dégg ngeen mu ne xarajtu yawma sabti rabihu safar ba mu jógee Mbàkke bari ca Jolof war a dem ci liggéey bi. Matlabul Fawzayni ci la doon wax ak boromam ci dëkk bi di Touba fi ñuy waaj a màggal. ñu xool ni araf yi fukk la ak benn mooy victoire. Matlabul Fawzayni dañu ko tuddee recherche de bonheur dans les deux demeures moom lañ ko tuddee ci traduction française bi Matlabul Fawzayni maanaam fi ñuy sàkkoo rek maanaam bonheur mbaa texe réussite ci àdduna ak alaaxira moom la tuddee téere bi mu nekk fukki lettre ak benn xam ngeen ni te fukk ak benn mooy victoire. ñu bëggoon lu ko tàmbalee tey ba ci màggal gi bis bu nekk fukki minute ak ñaar lu baaxante ci ak mbokki talib yi nekk ci àdduna bi yëpp. xam ngeen ni ku tedd ci mi ngi ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman maqsadu xasidati addu'a wa shukr aljalibatu insha allahu taala li zayd wa nasr wa hiya maqulatun fi maskani xaaidiha Tuuba xarasaha allahu taala min kulli makruhin wa maqufin bi jaahi man haajara alxaaib ilayha li ihyaa sunnati sallallahu taala alayhi wa sallam. di ngeen wax ni li mu ci jublu daal maanaam jublu gi mooy sant ak a ñaan boroomam waaw maanaam ndolleen ak soutien ndimbalu yàlla waaw nee na ki nga xamante ni bii moo ko wax nag ci dëkk bii nga xamante ni bii moom la tudde Touba fi la koy waxe nga xamante ni bii lépp loo xamante ni bii lu aay la wala lu ñuy ragal wala yu demee noonu maanaam ku tedd ki daf ko ci musal waaw ci dund gi muy dund sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mu tàmbale ko nag muslu ci saytaane waaw ñetti yoon wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ñetti yoon waaw a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa ñetti yoon wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ñetti yoon bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa sallam ñetti yoon rabbi anzilni munzalan mubarakan wa taxawal ñetti yoon allahumma ya waahidu ya ahadu a'udhu bika min sharri sakinil balad min wari ma walad ñetti yoon waaw si ngeen fii tudd na fi gaynde tudd fi jiit tudd fi jaan tudd fi kuy tuxal alali jàmbur di ko moomale sa bopp te moomoo ko tudd fi kuy njabar tudd fi tudd waaw lu nekk daal waaw ñaan na ci boromam ci dëkk bi di Touba fii bi mu fi ñëwee ci suuratu Qadr inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon ba noppi di takk raar salaamun hiya atama lahil fajri nga xam ni saa yu ci egg juróom-ñaari yoon nga koy wax Quraysh yi itam suuratu Quraysh ñetti yoon wa amanahum min xawfin boo ci egg da nga koy takk raar juróom-ñaari yoon nga koy baamu takraar mooy baamu wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a alladhina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husnu ma'ab waaw xam nga alladhina amanu wa amilu salihati maanaam ñi gëm yàlla tey def lu baax texe ñeel na leen wa husnu ma'ab mooy seen dernier recours waaw mooy wa husnu ma'ab mooy maanaam ñooñu dañuy am une bonne finition maanaam bonne terminaison daal waaw ñooñu seen mujj daal day rafet waaw alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa husnu ma'ab mën nañ ko def tuuti ba ma wax ak soxna si buy continuer da nga doon nuyu Mbàkke da nga def